أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد التيجاني رضي الله تعالى عنه wa ardaahu wa anna bihi amin kon incha allah ñu ñëw continuer ci munyatul murid ci ginnaaw bi nga xamee ni tudd nañ sayyidina cheikh radiallahu anhu bi mu demee aji màkka ak waliyu boobu nga xam ne bindante naak moom ca màkkatal mukarram ginnaaw gi mu dem madinatul munawwara ala saakiniha afdalu salaatu wassalaam daje fa ak waliyu bu mag boobu nga xam ne mooy muhammad ibn abdul karim as-sammani al madani ginnaaw gi nag borom munyatul murid continué ne wa saafara cheikhu ma al xujjaaji an qabri saaxibi liwa wa taaji li misra daari cheikhihi al iraqi wa hiina jaa aham bi talaaqi ma cheikhihi haada fa rahaba bihi wa hiina jaa ajlasahu bi qurbihi wa kaana yulqi kulla ma yastashkiluhu ala imaamina wa anhu yasaluhu fa daharat culuumuhu algazira xata atathu saadatun kasira min culamaai misra lil ifaada wa kullu man sa'alahu afaada mu ne wasaafara tukki na acheikhu sayid cheikh ahmad tijaani ma al xujjaaji ànd ak ñi aji woon mu tukki an qabri saaxibil liwa bàyyeekoo ci bàmmeelu boroom drapeau bi wattaaji ak boroom mbaxane bi te mooy boroom couronne bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu bàyyee ko ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wasallam li misra jëm misra Égypte daari cheikhihi kërub sëriñam ba al iraqi yi mooy al iraqi yi te mooy Seyd Mahmoud al Kurdi radiallahu anhu comme ni nga xam ne gisoon nañ ko waxiina jaa ca jamono ja nga xamee ni dikk na xiina jaa ca jamono jam dikkee xam ma yitte woona moom Seydina Cheikh bi talaaqi ci dajee ma cheikhihi haza ak sëriñam bi ma cheikhihi ak sëriñam bi haza bi le waaye farahaba mu yaatal moom sëriñ ba bi ci Seydina Cheikh wa xiina jaa ca jamono ja nga xamee ni dikk na moom tamit Seydina Cheikh dikkal sëriñ boobee aji la saxu toogal na ko bi qurbihi ci wetam wakaana mu nekkoon yulqi di sànni kullama lépp loo xamante ni yastashkiluhu dana ko lënt lépp lu lëntoon mu sànni ko ala imaamina ci suñu sëriñ wa yasaluhu mu koy laaj anhu walis loolee nga xam ne dafa lënt lépp loo xam ne lëntoon na Seydina Cheikh la ko doon sànni la ko doon laaj daal da ko doon gaaral di ko laaj Seydina Cheikh di ko ci dimbali fa zaharat daal di commencé feeñ ulumuhu xam-xamam al ghazira bu bari xata atathu ba commencé di ko dikkal saadatun ay sang kasiratun yu bari min ulama i misra ci borom xam-xami misra yi ñoo ko doon dikkal lil ifaada ngir jëriñ moo tax mu ne wa kullu man maanaam ngir jëriñ gi mu leen doon jëriñ waaw waaye mu ne wa kullu man képp koo xam ne sa'alahu laaj na ko moom Seydina Cheikh rek afaadahu moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu jëriñ na la amul kenn koo xam ne mës ngaa ñëw ci Seydina Cheikh laaj ko lu dul ne jëriñu nga radiallahu taala anhu kon gis nga moom Seydina Cheikh radiallahu anhu ginnaaw bi mu jógee ci aj gi dafa dem Misra dafa dem Égypte daje fa ak Seyd Mahmoud Kurdi gis nga comme ni nga xamee ni noonu la ñëwee ci nazm bi moo tax al arabi ibn saih ne la ولما قضى سيدنا رضي الله عنه نهمته من زيارة نبينا صلى الله عليه وسلم وملاقاة شيخه القطب الأعظم آثر ما هو المطلوب من تعجيل الأوبة كما هي عادته الكريمة من إيثار كل فضيلة ذي نية وقربة فسافر مع ركب الحجيج لمصر القاهرة ممتتيا متن الأشواق لشيخه الكردي ذي الأحلاق الذكية الطاهرة فلما وصل إليه توجه من حينه لملاقاته واغتنام رؤيته ومناجاته Sayyid al Arabi ibn Saih
wax na ci bughyatul mustafid ne Seydina Cheikh radiallahu anhu ginnaaw bi nga xamee ni faj na aajoom ci ziyaare gim ziyaare ji woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam daje gim daje woon ak sëriñam bu màgg boobu ci la jox priorité dellu ndax moom daawul bëgg di sax fenn ndax yitteem bu rëy bi nga xam ne moom la amoon moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ci loolu moo taxoon mu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo demoon aji màkka dellu Égypte ci ngir daje ak sëriñam boobu Seyd Mahmoud Kurdi bi nga xamee ne tam egsi na lim njëkk a doon soxlawoo ci jamono ji nga xam ne egsi na daje ak sëriñ boobu loolu rek la yitte woo woon ak gis ko ak déyanteeg moom waxanteeg moom ay mbir loolu rek mu ne ci loolu la nekkoon yitte woo woon ko mu ne fa lamma aqbala alayhi rahaba bihi wa akramahu bi axafi almajalisi ladayhi summa amarahu bitaraddudi fi kulli yawmin ilayhi mu ne ba nga xamee ni Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ñëw na ci sëriñ booba Seyd Mahmoud Kurdi daf ko jox maanaam place bu kawe ca moom may ko mu nekk koo xam ne jagoo yi amoon ci moom ak particularité yi mu amoon ci moom amul kenn koo xam ne amoon nga ko ci moom mu digal ko nag ne ko del ñëw ci man ci bés bu nekk ñëwal fii mu ne fasaala yulqi alayhi al umur al mustashkilata wal masail al awisat al mu'dilata fa yakshifu an wujuhi haqa'iqiha al qinaa xata yuqirru al qasmu wa yartafi an nidaa mu ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bi nga xamee ni ñëw na ci sëriñ boobu Seyd Mahmoud Kurdi da doon jox Seydina Cheikh di ko sànni masala yi jafe yépp Seydina Cheikh doon ko leeral goo xamante ni dafay muuri voile bi nga xam ne moom moo muuroon dëggi-dëggi masala yooyu ba képp ku doon xuloo ak képp ku doon xëccoo da nga kontaan ba xam ne Seydina Cheikh wuute bu mosoon am rek leeralal na la ko ba keroog xuloo amatul xëccoo amatul ndax lépp dafa leer moo tax mu ne fa zahara lil qassi wal aami ilmuhu al ghadir wa ahdaqat bihi ulamaau misra yastanqiuuna min tayyaari azbihi an namir wa kullu man ataahu min masalatin kayfama kaanat wa min ay fannin kaanat naqaa bi taqririhi gullatahu wa shafa bi taxririhi illatahu mu ne képp koo xam ne ñëwoon nga ci Seydina Cheikh radiallahu anhu ci jamono jooju da ngay gis ni mu feeñee ni xam-xamam dafa bëri ba jéggi dayoo mu ne loolu moo tax boroom xam-xam yi misra yëpp ñëwoon doon ko wër dajaloo sa moom ñoom ñëpp di sàkkoo nandalu ci ndoxam mu neex moom ci xam-xamam bu bari boobu te képp koo xam ne dikkaloon nga Seydina Cheikh jamono jooju ak loo mënti indi ak masala bu mu mënti doon ci fànn bu mu mënti nekk mu ne boo ñëwee indaale mar gu tar ci bëgg ñu leeralal la masala yooyu boo ñëwee Seydina Cheikh mooy wuññi mar googu ba masala yi leer naññ mu ne lépp loo xam ne benn waaye soxla woon na ko itam boo ñëwee danga ko fekk fa moom feebar bu waaye indi woon ndax feebar bi ñàkk a xam la ndax léeg-léeg ñàkk a xam mbir mu lënt ci yow mën na laa def feebar alors mu ne ku ñëwaan ci moom rek Seydina Cheikh radiallahu anhu da ko daan leeral ba mu leer naññi mu ne summa lamma azmaa sayduna radiallahu anhu al irtixaala ila al bilaadi al maghribiyati ajaazahu cheikhuhu al kurdi fi tariqati al qalwatiya wa jacala lahu taslika biha wa tarbiyata baxda an imtanaa sayduna min ijabatihi fi ma dacaahu ilayhi xata qaala lahu laqini nnaasa wa damaanu alayya fa qabila xiina idin ma ashaara bihi alayhi mu ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bi nga xamee ni dogu na ci laxas ngir delluwaat maghrib ci la ko Seyd Mahmoud Kurdi defal ko ijaaza ci tariqatul xalwatiya ne ko yow nit ñi mën nañoo sóobu ci sa loxo amee tarbiya ci sa loxo te booba fekk na Seydina Cheikh radiallahu anhu dafa bañoon ci loolu nga xam ne moom la ko Seyd Mahmoud Kurdi doon digal ginnaaw gi nag mu ne ko joxal nit ñi rek waaye man maa yor garantie bi nee nañ ca jamono jooju la Seydina Cheikh radiallahu anhu doog a nangu mbir moomu nga xam ne moom la ko Seyd Mahmoud Kurdi digaloon boo demee ci jawahirul maani ak ci jaamiul mushir yëpp da nga fa fekk sanadu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ci tariqa boobe mooy tariqatul xalwatiya ginnaaw nag bi nga xamee ni loolu am na moo tax al-Arabi ibn Saih ne la summa ashaara an-naadimu ila zamani wusulihi ila alxadrati tilmisaaniya wa rujuihi min alxaramayni alsharifayni maxfuufan bilcinaayati alrabbaaniya
wa zamani awdihi li xadrati faasin bi qasdi ziyaarati mawlana idris al aatiri al anfas al arabi ibn saaih na la ginnaaw bi nga xamee ni tudd na lii dellu gi nga xam ne moom la Seydina Cheikh jóge woon ca madinatul munawara ala saakini afdal salaatu wassalaam jóge fa dem misra dajeek Seyd Mahmoud Kurdi ginnaaw gi la maanaam at-Tijani ibn Baba al alawi radiallahu anhu di la wax jamono ji nga xam ne Seydina Cheikh agsi waat na Tilmisaan ak bi nga xamee ni bàyyeekoo na màkkatal mukarram ak madinatul munawara ba nga xamee ni bàyyeekoo na fa fekk mi ngi àndaaleeg ndimbal goo xam ne moom la ko yàlla dimbali ak ginnaaw bi nga xamee ni dellu na faas mi ngi bëgg a dellu faas ngir ziyaara ji Mawla Idris loolu moom la at-Tijani ibn Baba di woyal nii mu ne waliti limsaana ata fi lqaabil min xajjihi wa dawri xayri kaamil fa xalla fiiha muddatan wa zaara bi faasi Idris arrida miraara fi caami waaxidin wa tisciina wa fi haza altaqa ma xillihi lxilli lwafi tilmizihi saaxibihi xaraazimi saaxibi sirrihi limaami alxaazimi walam takun macrifatun min qabli zaaka lahu bi cheyqina dilfadli xata tacarrafa lahu fa kaashafa yowman bi ruya salafat mukaashafa dallat ala suxbatihi wa dakara wa qad nasi wa bilmaani bashara mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ataa dikk na moom Seydina Cheikh fil qaabil ci at mi topp ci atum at mi te mooy année 1188 li Tilmisaan ci Tilmisaan min xajjihi bàyyeekoo ci ajam bam aji woon wa zawri xayri kaamil ak ci ziyaare ki gën ci aji mat te mooy yonent bi salaay sallam fa xalla mu wàcc moom Seydina Cheikh fiihaa ci Tilmisaan muddatan ab diir wa zaara mu ziyaare miraaran ay yoon bi faasin ca faas kan la fa ziyaare Idrisa mooy Mawla Idris arrida ka di ko yu gërëm moom nag Seydina Cheikh fi aami waaxidin ci atab benn wa tisciina ak juróom-ñeenti fukk te mooy année 91 te lam ci jublu mooy année 1191 wa fii xaaza ci at moomu iltaqa ci la dajee moom Seydina Cheikh ma xillihi ànd ak xaritam ba alxilli kadi ab xarit alwafi kadi kuy matal kóllëre xaritam boobee kan la mu ne tilmisihi mooy taalibeem ba saaxibihi mooy àndaaleem ba ka doon ànd ak moom Harazimi Seyd Ali Harazim saaxibi sirrihi kay boroomi secret Seydina Cheikh al imaami kadi ab njiit alxaazimi kadi ku farlu ku takku te mooy Seyd Ali Harazim walam takun te amul woon maarifatun ak xamee digganteem ak Seydina Cheikh min qabli zaaka ci lu jiitu lii lahu ñeel maanaam Seydina Cheikh lu jiitu lii xamantewul woon ak Seydina Cheikh moo tax mu ne la walam takun amul woon maarifatun ak xamee lahu ñeel maanaam lahu ñeel Seyd Ali Harazim min qabli zaaka ci lu jiitu lii amul woon ak xamante bi cheikhina ak suñu sëriñ zil fadli kay boroomi ngëneel moom Seydina Cheikh xataa taarrafa ba mu xàmmeliku lahu ñeel ko fa kaashafahu Seydina Cheikh wuññil ko yow man ab bés bi ruyaa ci ab gént boo xam ne salafat jiitu woon na mu kaashafan ci lu leer maanaam ci wuññee gént goo xam ne dalat moo tegtale ala suhbatihi ci ànd gim nar a àndaaleeg Seydina Cheikh wa zakarahu mu fàttali ko moom Seydina Cheikh waxat nasiya te fekk kat moom fàtte woon na ko moom Seyd Ali Harazim wa basharahu moom Seydina Cheikh bégal ko bil maani ci ay maana moom Seydina Cheikh mu bégal ko moo tax al arabi ibn saaih wax ne wa fi haza al aami ay aama qufulihi min xajjihi lil xadrati tilmisaaniya ahadaha allahu daara islaamin xadiya billiqaai maahu saaxibuhu wa xaadinu asraarihi alfaqihu alallaamatu alimaam alqudwatu almubajjalu alhumaam abu abdullah saydi muhammad ibn almashri alxasani alsaa'ihi alsubaa'i attakrati daari moo tax mu ne ci at moomu nga xam ne moom la Seydina Cheikh bàyyeekoo ci aj bi jëm ca Tilmisaan
mu ne at moomu ci la Seydina Cheikh radiallahu anhu dajee ak xaritam boobu nga xam ne boroom xam-xamu fiq bu mag la, di imaam, di njiit, di boroom xam-xam, di kuñ màggal, di ab sang, te mooy Seyd Muhammad ibn al Mashri. moom wax nañ xam nañ ko, moom moo taalif al jaami. Seydina Cheikh nag ci la daje ak moom radiallahu taala anhu. mu ne nag fa xussa minhu izaaka bi talqiinihi iyaahu altariqata alxalwatiya wa talaqa minhu asraaran wa azkaaran uxara xasba ma axbara bi zalika an nafsihi rahimahullah wa nafaana bihi wa baqiya fi suxbatihi min zalika alwaqti ila an tuwuffiya rahimahullah. mu ne bi nga xamee ni daje na ak Seydina Cheikh sax na ko wirdu tariqatul xalwati bi nga xam ne moom la jëlee woon ci Seyd Mahmoud Kurdi. nee na nag ci la jëlee moom Seyd Muhammad ibnul Mushri jëlee na ci Seydina Cheikh ay zikr yu mu doon zikr ak ay leer ak ay secret yu baree bari, comme ni nga xamee ni moom ci boppam moom moo ko xibaare, moom moo ko waxal moom ci boppam. dégg nga moom moo ko wax, moo wax nit ñi ne leen booba moom jëlee na ci Seydina Cheikh ay secret ak ay wird yoo xam ne moom la doon def. mu des nag di ànd ak Seydina Cheikh ci jamono jooju ba nim faatoo ci année 1224 moom Seyd Muhammad ibn Mushri. moo tax al-Arabi ibnu Saïd di ko xamle bu la wa huwa allazi allafa kitaabal jaami' lima taraqa min al ulumi wa kitaaba nusrati shurafai fi raddi ala ahli al jafai wa kaana sayduna radiallahu taala anhu ittaxadahu imaman ya ummu bihi fi salawaati li annahu radiallahu anhu kaana fi dalika alwaqti la yuxibu an yusalliya imaman illa ida kaana daaxilan daaxila daarihi fa ya ummu ahla daarihi wa iyaaluhu. mu ne moom Seyd Muhammad ibnu Mushri moom moo taalif aljaamia lima ftaraqa min al ulum nga xam ne mi ngi tudd aljaamia lima ftaraqa min durari al ulum al faidati min bihaari al qutbi al maktum. moom moo ko taalif. ni ki noonu taalif na beneen téere boo xam ne mi ngi tudd nusrati shurafa fi raddi ala ahli jafa nga xam ne Seyd Ahmad Sukayrij wax na ci téereem boobu tudd jinaayatul muntasibil aani ne téere boobu moom gis na ko te toll na ci ay këyit yu bari. moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu dafa jëloon Seyd Muhammad ibn Mushri def ko mu nekk imaamam boo xam ne moo ko doon jiite ci julli juróom. ndax moment boobu moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bëggul woon nekk imaam lu dul dafa nekkoon ci biir këram nga xam ne ay njabootam la doon jiite, su boobaa mooy nekk imaam. waaye bu dul lool rek bëggul woon jiite kenn, mosu koo bëgg moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ak li ko yàlla may yépp. ci année nag 1208 mu ne tasadda lil imaamati bi nafsihi li mujibin qaama bihi fi zalika al waqt qaalahu fi l jawahir. mu ne nag dégg nga ci année 1208 ci la moom Seydina Cheikh commencé nag di moom ci boppam di jiite, ndax dafa am mbir moo xam ne moom moo ko waraloon. te mbir moom boo demee ci jawahirul maani mu ne borom jawahirul maani indi na ko. effectivement boo demee ci jawahirul maani Seyd Ali Harazim Barada wax na ni fa lamma wasala sayduna radiallahu anhu sanata samaniyatin wa miatayni wa alfin tasadda lil imamati bi nafsihi wa radiallahu anhu li mujibin qaama bihi la yanfakku anhu wala tasixu salaatuhu illa bi nafsihi illa in qaama bihi uzrun sharciyun fa huwa radiallahu anhu yusalli imaman binnaasi illa al an wala yusalli xalfa ahadin illa fi ljumua wa huwa shahru ramadan sanata 13 wa 200 wa alfin. boo demee ci jawahirul maani bi Seyd Mohammad Raadi Kanun def taxqiq mi ngi ci page 235 mu ne Seyd Ali Harazi Barada wax ne ba nga xamee ni Seydina Cheikh radiallahu taala anhu àgg na ci année 1208 mooy comme ni ñu ko waxee woon sànq ci la commencé nag moom ci boppam nekk imam, ndax dafa am lu ko waraloon. ndax moment boobu radiallahu anhu yun saai sallam daf ko informé woon ne ko amul kenn koo xam ne dana la mën a jiite, yow rek yaay mën a jiite nit ñi, ndax bu la keneen jiitee julli ga du wér, ndax fi nga xam ne foofu la tolloon.
lu dul ne da nga am ngànt boo xam ne ngàntub sharia la. moo tax mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu dañul woon di julli nit ñi di jullee nit ñi maam nekk ci kanam nekk imaam di jiite nit ñi mu ne ba jamono ji mu ne du julli ci ginnaaw kenn lu may jullik ajjuma moom doon na julli ci ginnaaw keneen. moo tax Seydi Ali Harazim wax ne moom moment bi muy wax lii ne Seydina Cheikh ba léegi mi ngi ñuy jiite mu ne booba ñu ngi ci weeru koor ci atum 1213 mu ne ba booba Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo leen doon jiite. moo tax al arabi ibnu saaih dellu ne wa balaghana min tariqi siqaati min ashaabihi radiyallahu anhu annahu faala zalika bi iznin min annabii sallallahu alayhi wa sallam. mu ne jotee nañu ci taalibe Seydina Cheikh yi doon ànd ak moom nga xam ne ñu wóor lañ mu ne ñu ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu li tax mu doon def loolu nga xam ne daawul nangu kenn jiite ko moom moo daan jiite nit ñi lu dul ci jullik àjjuma mu ne loolu mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mu ne wa kaana yaqulu amarani man laa tasauni muxaalafatuhu an laa usalliya xalfa ahadin maa adal jumaati mu ne mu wax leen ne leen digal na ma ki nga xam ne bu ma digalee mënumaa wuuteeg ay waxam moo ma digal ne ma bu ma julli ci ginnaaw kenn lu dul ci jullik àjjuma. moo tax al arabi ibnu saayih dellu ne la wali xaaza kaana radiyallahu anhu iza kaana farduhu tayammum wa hadarati salaatu wa huwa ma ashaabihi salla bihim wal xaalu annahum mutawaddi'una lakin baxda an yaqulu lahum inna fardi at-tayammum fa in shi'tum an tajtamihu ala imamin faf'alu waaye nag wala yunkiru ala man ijtamaa ila gayrihi wa man salla maahu aqarrahu ala fi'lihi binaan ala qawli ibn al-arabi wa ibn al-majishun fi zalika kama huwa ma'rufun fi al-mazhab ma ihtilaahi radiyallahu ta'ala anhu ala ma huwa fi nafsi al-amri min alfadilati fi salaati xalfa amsaalihi mu ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne moom al arabi ibn saaih wax ne loolu moo tax moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu su fekkoon jamono yi nga xam ne farataam mooy tiim ndax dana am koo xam ne day dem ba moment boo xam ne ñàkk na ndox ñàkk koo xam ne farataam mooy tiim wala leneen dal koo xam ne farata mooy tiim farata la ci moom dafa war a tiim mu ne bu fekkee loolu xew na te julli teew te fekk mi ngi ànd ak taalibe yi mu ne daf leen di jiite te ànd ak ne ñoom dañoo jàpp waaye moom mi ngi yor tiim waaye nag daf lan daan wax ne leen man sama farata mooy tiim ci jamono ji sama farata mooy tiim bu leen neexee ngeen dajaloo ci maanaam ci beneen imam c'est-à-dire que bu leen neexee in shi'tum an tajtami'u ala imamin faf'alu bu fekkee da ngeen bëgg a dajaloo ci beneen imam pour mu jiite leen dem leen man loolu du sama problème awma ci benn problème waaye nag mu ne maanaam daawul diingat kenn koo xam ne dangaa dem bàyyi ko fa dem julli ci ginnaaw keneen déedéet du la diingat waaye nag képp ku julli ci moom itam moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu dana la saxal ci loola ne li nga def baax na te loolu mi ngi ci solo waxu Ibn al Arabi te mooy Abu Bakar Ibn al Arabi Maliki bu mag boobu ak Ibn al Majishun ci ponkal yi mazhab bi la bokk comme ni nga xamee noonu lañ ko xamee ci mazhab bi loolu lu siiw la ci ngirum imam Malik comme ni nga xamee ni noonu la nekkee ci shuruhu muxtasar xalil yépp te effectivement loolu nga xamante ni moom la Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu def loolu amul sax wuute ci ngir bi loolu lu wér la boo demee ci muxtasaru xalil bi muy wax ne yatayammamu zu maradin wa safarin ubiha li fardin wa naflin wax ne wa xaadirun saxa li janazatin in taayanat wa fardi gayri jumatin bi mu waxee ni nit ki dana tiimal farata ba mu des ajuma xam nga loolu bu ko waxee kon da ngay jàpp ne ajuma kenn du ko tiima boo demee ci maanaam ci jawahirul iklil ci sharxa bi dafa wax ni fala yatayammamu alxaadiru saxiixu laha maanaam ku wér te teew nekk ci dëkk bi mu ne du tiimal ajjuma waaye daf caa teg ne wa xiila yatayammamu laha am nañu wax ne danañ ko tiimal gis nga moo tax moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu loolu xam gi mu xam mazhab imam Malik moo tax danañ ko tiimal mu ne wa mahallul xilaafi ida wajada al maa wa xaafa fawaataha bi isticmaalihi fal mashhuru mooy lan tarakaha wa yusalli duhra bi wudu in mu ne maanaam place wute bi ñu wute mooy lan mooy su fekkee am na ndox waa ji am na ndox moom ci boppam waaye mu ragal ne su fa nekkee di jàpp su boobaa ajuma gi day romb mu ne su boobaa li gën a siiw mooy
maanaam dafay bàyyi jullik àjjuma gi su boobaa mu jàpp julli tisbaar. waaye nag moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dafa am leneen lu mu jëfandikoo ndax xoolal borom sharxa bi dafa wax ne wa amma man faqadal maa wa saara farduhu attayammum fa innahu yatayammamu laha wa yusalliha bittayammumi ittifaqan. lii moom lu leer la nee na koo xamante ni dafa ñàkk ndox farataam mujj a nekk tiim comme ni nga xam ne noonu la ko Seydina Cheikh di waxee ne leen man sama farata tiim la mu ne fa innahu yatayammamu laha kooku dana tiimal àjjuma wa yusalliha bi tayammum ittifaqan te dafay julli àjjuma ga ci tiim te loolu ittifaq daf ci am dëppoo daf ci am ci ngir bi. kon nag moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu amul lenn loo xam ne def na ko te tegu ko ci xam-xam radiyallahu taala anhu. moo tax al arabi ibnu saih dellu na la kon moom Seydina Cheikh daf ko doon def binaan ala xawli ibn al arabi wa ibn al majishun fi zalika kama huwa maarufun fi l mazhabi. mu tekki nag ne ma attilaihi radiyallahu taala anhu ala ma huwa fi nafsi l amri min al fadilati fi salaati xalfa amsaalihi. mu ne nag ak xam yi nga xam ne moom Seydina Cheikh xamoon na ni julli ci ginnaaw ku mel ni moom nitu yàlla bu mel ni moom mu ne loolu Seydina Cheikh dafa xamoon xéewal gi nga xam ne moom moo ci nekk. moo tax Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu daawu leen maanaam daan bëgg tout le temps ñoom ñu julli ci ginnaawam ndax loolu ñoom ñoo ciy jëlee njëriñ rek. moo tax ci bi nga xam ne moom Seydina Cheikh doon na wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma digal te kooku lam ma digal mënuma ko wàcc te mooy du ma julli ci ginnaaw kenn lu dul ci jullik àjjuma. boo demee ci ifaadatul ahmadiya boroom wax na ne si Tayyib as-Sufyaan yi nee na sababuhu li sirrin alimahu wa tarakaha ma annaasi fi axiri umrihi. mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu sabab bi tax moom daawul nangu kenn jiite ko loolu mooy julli àjjuma mu ne loolu secret la boo xam ne moom moo ko xam. waaye nag boo xoolee mu ne jullik àjjuma Seydina Cheikh moom mujj na koo bàyyi sax daaw ko julli ak nit ñi wa huwa yusalliha zuhran muddata xamsi sinina mu ko daan julli tisbaar te def na 5 ans yoo xam ne tisbaar rek la doon julli. mu ne sababuhu annahu kaana farduhu at-tayammum wa kaana ba'du al-fuqahaa xaadiran fa uqimat wa taqaddama cheikhu radiyallahu anhu yusalli binnaasi fa xaraja al-faqih wa salla fi naahiyatin waxdahu. kon nag fa lamma faraga sayduna waraa al-faqih faala zalika xaala li ba'di ashaabihi ruux ilayhi wa qul lahu am demee nag wa zakarahu. mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu bàyyi woon na mujj gi di julli daan ko julli tisbaar rek moom jullik àjjuma ba mu mat 5 ans. mu ne loolu li ko waral nag mooy moom Seydina Cheikh tiim mu nekkoon farataam. lenn ci borom xam-xamu fiq yi teewoon foofu nag nekk ca dëkk ba moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu buñ li xaamee mu jiitu dem di leen jiite nga gis faqih yi ñuy génn dem taxaw fee di jiite di jullil seen bopp. bañ pare Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu gis ab faqih bu dem fële taxaw di julli boppam Seydina Cheikh wax yebal taalibe ne leen bu ngeen demee ngeen dem leen ngeen ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma wax li ca la leen wax ji ne leen bu ngeen demee ngeen wax ko ne ko amara nii man laa tasau ni muxaalafatuhu an laa usalliya xalfa ahadin maa adal juma. waaw kon loolu lu leer la moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu amul lenn loo xam ne mas na ko def te amul ci ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. moo tax nag al arabi ibnu saih wax ne comme que nag borom nazm bi ak Tijaani ibnu Baaba tuddul Seyd Muhammad ibnu Mushri mu ne moom def na ci ñaari abiyaat yoo xam ne mënees na ko cee jàngaale ci biir xasida bi. moo tax mu ne wajaahu izaka saamil qadri fardu sina sayiduna ibnu al mashri fa faaza minhu summa bitalqini an cheikhihi al kurdi ridal amin.